asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer fukki fan ak juróom benn ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñeenti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom benn nag dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon am na luñ ciy tere ak wàccandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne waroon naa koo def ci lu baax te defuma ko allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. xadiisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen lu dul ne sunu boroom dina wax ak moom ëllëg yowmal xiyaam nga xam ne seen diggante kenn kuy tekki seeni wax ñoom ñaar du fa am maanaam da am interprète waaye it da am yenn kiiraay bu dox seen diggante. xadis bi Buxaari yi moo ko génne. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, timis juróom benn waxtu ci bëccëg wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal juróom ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.